أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع ci weer bu mag bi ne muy Sil-Hijja waaye ci bis bu mag bi mu yawmal jumaal mubaarak di leen dénk suñu jëmm ju xeeb ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngeen di jotlukaay bi nga xam ne mooy àggale jaam bi ci boroomam waaye mooy li koy jariñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëg yawmal xiyaama te tey ji dafa jëm ci rek ci àll xiid ci lislaam rawatina xiid gi nga xam ne moom lañ dëgmal muy Iidul Adhaal mubaarak mbokk yi xam ngeen ne mbooleem xeet yépp ak mbooleem diine yi am nañ feet goo xam ne moom lañ feet at mu jot saa yu ne dañ koy gàttanu di ko feetu di ci feeñal seen mbégte ak seen yëg-yëg yi kontante ak seen texeek xol mooy seen bànneex xol bi lislaam ñëwee daal di yoonal ñaari xiit yi nga xam ne moo gën a màgg nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo saxal ne bi nga xamee ne dafa gàddaay jëm madinatul munawwara mu fekk waa madina ñu feetu am bis boo xam ne dañ ko fixé at mu jot bu ñëwee rek dañ koy feetu mu ne leen suñu boroom warteel na leen lu gën loolu muy ñaari xeet yi muy kori ak tabaski ndax diine lislaam dafa yoonal tabaski ak kori ak tabaski mu nekk xikma boo xam ne xikma bu kawe la waaye jubluwaay bu yëkkatiku la xemmanteef boo xam ne bu am solo la tamit ndax bokk na ci rek njëriñ nga xam ne am na ci mooy occasion lay doon bu ñëwee bu xiit ñëw bu koor ñëwee wala tabaski ngir ñuy noppal bakkan yi ak jëmm yi ci jafe-jafe àdduna yi ak ngir woyofal jëmm yi ci diis yeeg coono yeeg yu ni man ñu soppi doxinu dund gi nag jëmm ko ci loo xam ne moo gën a màgg moo gën a rafet ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadiisu Anzala ba daf ko waxoon na ko ni ngeen séddale seen waxtu nañ ko séddale lenn li ngeen jaamu ci seen borom waaye lenn li ngeen sàkku ci seen mbiri àdduna yi nga xam ne rek bi yàlla daganal lu ñu yoonal la lu ñu daganal la ba nga xamee Anzala ab saxaabi la mu tase woon ak Sidna Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu di wax naan naafeq Anzala Sidna Aboubacar daal di ne subhanallah ci li mu wax mu ne ko man kat damay def ne mu ma nekkee ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buy waxtaan ak ñun ci mbirum aljana ak sawara day mel ne damay janoo ak moom ci samay bët waaye bu ma delloo ci kër ga rek di foo ak jigéen ñi ak xale yi damay fàttali bu baree bari Sidna Aboubacar jàpp loxoom yóbbu ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nettali ko loolu bi nga ko nettalee loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci ay loxoom la ne bu ngeen saxawoon ci melokaan boobu bu ngeen ko saxawoon rek dana dem ba da ngeen di saafante ak malaaka yi ci seeni kaw yi lal ak ci mbedd yi bu ngeen di dox waaye mu teg ci moom yonente bi daal na ko waaye nag Anzala na nga séddale waxtu yi saa mooy na nga séddale waxtu yi rek lenn li nga jaamu sa borom lenn li nga sàkku ci sa mbiri àdduna ndax loolu moom mënu cee ñàkk ndax bakkan wala xol mi day mën na jëmm rek ni jëmm ji di yégee léeg-léeg ay coona ak jafe-jafe noonu la koy yégee day sonn kon léeg-léeg day aji nga noppal ko ci loo xam ne lu yàlla daganal la waaye boo ko forcé ci mbir rek di ko ci forcé rek bu yàlla géeyee moom mën naa taayal lool du sawarati kon da nga koy noppal ci loo xam ne du nekk loo xam ne lu ñu tere la waaye itam diine lislaam dafa soññee dafa yoonal boobu
dafa yoonal ci xeet googu mu nekk occasion tamit ngir mu nekk bis yoo xam ne saa yu ñëwee rek dañuy siyaarante suñu biir di seetante di jokk mbokk yi di tase di xamante di waxtaan di gën a dëgëral relation yi ak xaritoo gi bu baax a baax ci mboolem ñun ñëpp nag ndax kenn ku ne xam ne léeg-léeg jot bi tey danañu mur ñun ñëpp ba li ñuy wax léeg-léeg ci jokk mbokk yi ak seeti ñi nga war a seet dana xaw a manqué wala dana jafe loolu nga def ko ni ñu koy bëggee waaye bis yooyu nag bu ñëwee moom dañ cee war a profité ñun ñëpp bu baax a baax ci siyaare képp ku ñu war a siyaare ci mbokk yi ak xarit yi ak ñëpp rek am di jàmm di baalante ak ñoom ak di jokkalante ay teraanga yoo xam ne yàlla daganal la mais ci mboolem nit ñëpp nag ndax def gi ñu koy def day nekk loo xam ne dafa ñuy dolli rek ak soppante suñu biir ak bëggante ndax yonent bi waxoon na ci hadiis ba daal ne képp koo xam ne dafa seeti mbokkam moo xam ne dafa tawat mu seeti ko ngir yàlla day am malaaka muy woote ci kaw asamaan naan ko seet ngi wicc ci bàkkaar ak ay ñaawteef sa dox bii ngay dox kat dox bu tee la bu bàkkeel la te suñ borom subhaanahu wa taala mu ngi lay waajalal ak wàccuwaay muy kër ca aljana mu nekk si kër ëllëg boo xam ne fa ngay sax kon loolu lu am solo nañu seeti ñi nga xam ne dañoo tawat mbokk yi tawat boo xamee nit ngay ni tasee léeg-léeg ci ay jullikaay wala lu mel noonu mu dem ba ko gisatoo ko boo xam ne këram na nga dem nemmi ko xool ko ba xam ci lu mu ne dafa tawat wala am ay gàllankoor àdduna moo ko dal loo mën ci dimbale ko nga dimbale ko ngir yàlla rek tax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen hadiis mu nettali ne am na waa joo xam ne xeet ñi ko jiit woon la waa joo xam ne dafa jugoon ne day seeti mbokkam ngir yàlla maanaam mbokkam moo xam dafa nekk beneen dëkk suñu borom subhaanahu wa taala la yebal ab malaaka mu taxaw ci yoon ba mu war a jaar bi mu ñëwee mu ne ko yow lan nga bëgg mu ne ko man kat damay seeti sama mbokk ci dëkk bii mu ne ko ndax dafa am lenn xemmamte fi àdduna loo yaakaar te moom boo demee am ko fa mu ne ko déedéet mu ne ko dama koo seet rek ngir yàlla rek tax dama ko bëgg te yàlla rek tax malaaka ba xamal ko ne ko man kat suñu borom moo ma yónni ci yow nee na moom kat bëgg na la ngir bëgg gi ñoo bëgg sa àndandoo boobu te jëmmam tax kon kuy bëgg nit kuy xaritoog nit na xaritoog moom te yàlla rek tax bañ cee xool mbiri àdduna intérêt àdduna wala yu mel noonu ndax yàlla rek moo mën a fay te yiw yàlla moom lañ war a sàkku waaye Abi Hurayra net li ci beneen hadiis boo xam ne imaam Muslim andi na ko ak imaam Buxaari yi mu ne képp koo xam ne gëm na yàlla gëm na bis penc nay teral ay ganam bu amee gan lu mu am ci teraanga lu baax rek na ko teral waxaat feneen ne nay jokk ay mbokkam kon ñaar yëpp yu am solo la ay gan wala say dëkkandoo yi nga dëkkal say mbokk yi na ngay rafetal jëme ci ñoom na ngay yëkkat say teraange bu di ko jëme ci ñoom waaye diine lislaam dafa yoonal ñuy dimbalante ñi nga xam ne dañoo aajowoo ba xiit ñëwee bis yu mel noonu bu ñëwee ñu leen di dimbale ci luñ mën ca fajal leen seen soxla ak seen aajo mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkk ñuy dindi seen i njàqare ndax loolu day suuxatkat ak bëgg ak cofeel ci diggante benn xeet wi te day tax ñu dund koo xam ne sécurité dañ ko am ak jàmm ak dund koo xam ne dund gu neex la gu am xéewal la ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa digle ci alxuraan kat ne na ngeen ni dimbalante ci ak mbaax mais dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla waaye noonu la diglee moom suñu borom ne na ngeen ni yëkkati seen alal moom di ko jox ñi ko aajowoo bu ñu waxee ci aay bi daal ne du ngeen am lu baax lu dul ne da ngeen a jël li ngeen gën a bëgg ngeen jox ko te yàlla tax ndax yàlla kat moom lu nit financé rek moom xam na ko bu baax te boo liggéey dana ko fay aw yoon waaye yonente bi nettaliwaat xadis boo xam ne Abdullah ibn Omar moo ko nettali imaam Muslim andi na ko ak imaam Buxaari mu ne jullit mooy mbokkam moom bu nga koy ŋàññi bu nga koy xas buy jëmale ay ñaawteef ci moom mu ne képp koo xam ne nekk na ci soxlaas mbokkam suñu borom dana nekk ci soxlaam ku wuññi njàqare ab jullit yàlla dana ko dindal njàqare ëllëg yow ma xiyaama daal dina képp koo xam ne jaam suñu borom subhanahu wa taala day nekk ci di dimbale jaam li fekk jaam bi mu ngi dimbale ay mbokkam suñu borom daf koy dimbale rek waaye diine lislaam dafa yoonal tamit bis yu mel noonu bu ñëwee
ñuy sant suñu borom subhanahu wa taala ci xéewal yu mag yi nga xam ne moom la ñu xéewalal, ndax cant gi ñu koy cantkat mooy tax mu ñuy dolli ay xéewalam, ndax moo wax ci aay bi daal ne ku sant rek dinaa la dolli, te waxaat feneen ne day fay aw yiw cantaakoon ñi nga xam ne ñooy sant. kon daal bis yu mel noonu te mooy xëy bis la yoo xam bu ñëwee daal dañuy dolli ko rek ay mbégte ak cawarte lool ci lépp lu baax ci siyaarante bi ak yu ni mel, ndax loolu day tasaare ruuxu mbokkoo gi am suñu diggante, daf koy dëgëral bu baax ci diggante benn xeet benn peuple. waaye itam ñuy dimbalante suñu biir ci baax ragal yàlla comme ni ko yàlla diglee bañ a dimbalante ci ab sofaan. ñuy jokkalante ay baat yoo xam ne baat yu teey la, ay nuyoo yoo xam ne nuyoo yu sell lay doon, ndax suñu borom moo wax ci aay bi daal ne ñi nga xam ne ñoo gëm te ñu nekk ay tànneefam ñoom yàlla moo leen gindi defal leen tawfeex ba seeni wax moom daf fiy jëmale rek ci baatu tawxiid, mooy baat yoo xam ne yu rafet la yu jariñ nit ñi lay doon. waaye suñu borom moo leen jubal jaaral leen ci yoonam bi nga xam ne moom la sant te mooy yoonu siraatul mustaqiim. waaye kon bu ñu demee ci jëmmi bis bi ci boppam ki nga xam ne nag moom la tabaski di war, kan la tabaski yi war. tabaski ab jullit lay war boo xam ne bu am xel lay doon, bu kàllafe lay doon. kon ku dul jullit wala gone wala koo xam ne kàllafewul kooku moom tabaski du ko war. waaye itam mu man ko ci wàllu alal, mu mën a jën bi am tabaski ba mu desee tuuti loo xam ne dana mën a faj ay soxlaam. waaye itam mu def ko rek mu yéene ci xolam yàlla rek tax, maanaam jëfe santaane suñu borom subhanahu wa taala. ndax suñu borom kat amul soxla boog ci ndawal gi muy luufaay wala deret ja, ndax ma wax ci aaya ba ne lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa minkum. moom ragal yàlla gi rek lu xool ragal yàlla gi nag mooy topp ndigal bi rek, xam ni yàlla suñu borom moo la ko digal nga jëfe ko rek te yàlla jëmmam tax, waaye bu ci puukarewu bu ci def sax loo mënul, ndax ku mënul rek wàcc na la, boo mënul rek wàcc na la. ndax yonente bi looyoon na ci tabaski ji mu ñoon def ñaari gàtt, benn bi da cee benn jëmmam waa këram, benn bi nag mu yéene ci mboolem xeet bi ku mënul day dugg ci yéene yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñaareel bu ñëwee ci jëmmi gàtt bi wala jëmmi li nga xam ne moom la ñuy tabaskee, moo xam xar la wala bëy wala gileem wala nag, daa am loo xam ne luñ ci sart lay doon mooy tax mu doy mu mat am tabaski. bu dee xar wala bëy bu amee at rek baax na, wala mën naa manqué sax juróom-benn weer juróom-ñaari weer juróom-ñetti weer sax, fekkee ne mel na mu war a mel, amul benn ayib boo xam ne buñ tere la, boobaa dana baax. bu dee lu mel ne nag day am ñaari at, bu dee gileem mu am juróomi at. waaye li ñu gën a taamu ci tabaski nag mooy mu nekk gàtt. buñ takkut bi moom moo gën biñ tàpp, waaye suñu borom moom toujours day yombal rek, boo amul bii nga def ba nga mën. boo amul xar sax nga jënd béy baax na, waaye nag am na xayib yoo xam ne bu ci amee moom du doy, mooy fekkee ne dafa yooyu ba mu ëpp, wala muy soox boo xam ne bu fees la, wala mu damm am ko gis rek day ràññee, wala yu mel noonu bëtam yi patt wala yu mel noonu ay yoo xam ne daal moom doy tabaski. bu nekkee ci gàtt bi rek du doy. waaye itam na fekk moom it bokk ko kenn, moom gàtt bi daal na ko moom kenn du ci am àq, na ko jëndal boppam, keneen am jaax. waaye fekkee ne nag kenn mbokkam daf ko dundale, rakkam wala magam wala sax soxnaam, kan daa yëkkati àllalam rek yéene ko cee jàppale te yàlla tax, loolu moom dara nekku ci. waaye comme cotisé nan jënd xar mi bu dee ngirum Maalik moom loolu nanguwul, waaye yeneen ngir yi nag moom duñ ko bañ, dana nangu ñu xam dañuy boole seen alal jënd gàtt. ndax boo demee ci réew naar yi da ngay gis bu tabaski ñëw ñoom dañuy cotisé jënd nag wala gile wala yu mel noonu. waaye ngirum Maalik mi ne moom dañu bëgg fii tabaski moom moomal ko boppam moom dong. comme daal nañu xam ne ak jaamu yàlla la bu màgg waaw ñu def ko rek te yàlla tax, séentu ci te yaabay suñu borom subhanahu wa taala, bañ cee def puuk réewu wala def ci loo xam ne mënoo ko ëllëg ñu indi ay jafe-jafe ci dund gi. kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yóbbu ñu ci bisu màgg boobu, te mu yombal la lépp nag, jàpp na lépp te mu nangu ko, ñu def ko rek ci jëmmam tax. waaye ñu fekk baat at yu bëree bëri ñun ñëpp rek yàlla gën ñoo saxal ci lu baax, gën a nangu mboolem jëf yu baax yi ñu jëf. aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum.